asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi nuyu bokki taalibe yi fi daje yëpp di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi ñu toogal ci jataay bi. gannaaw dañoo am ndigal ci ubbi waxtaanu sëriñ bi ndigal loolu rek moo ñuy dugal ci nu war a yëkkati kàddu yi ndax kàddu yi moom sëriñ Bassirou moo ko moom ndax moom la fi sëriñ bi yabal si mu yor kàddoom waaye nag sëriñ bi moo nu yabal ne nan ànd ak sëriñ Bassirou gunge ko sëriñ Bassirou ànd nag mbokkam sëriñ Mahamadan waaye mën na maa jàpp ne man ak sëriñ Thierno ak sëriñ Fallou Mbacké ñoom ñu nekk fi yëpp ay ndawi sëriñ bi lañ yoo xam ne dañoo ñëw ngir gunge si sëriñ Bassirou ci yonent bi ko sëriñ bi yónni si yonent bi mooy li ñu fi dajale tey sëriñ Bassirou fee yëkkati kàddu sëriñ bi sëriñ bi nag di Cheikh Mamadou Mountakha ñun ñëpp miin nañ ci ay kàddoom buy wax jëm ci njabootu sëriñ Touba day wax ne sama sang yi buy wax jëm ci nun danaan sama bokki taalibe yi kon nun la def ay bokkam ndax nun la bokkool ci ak taalibe te defe naa ne njabootu sëriñ Touba googu wax leen ay sangam sax dañuy bëgg a delluwaat ñoom itam dugaat ci biir taalibe yi ndax loolu mooy li am solo te ci lañ nekk kon bu may wax sama mbokki taalibe yi laay waxal kàddu sëriñ bi sëriñ Bassirou moo ko yor waaye ci kaw jaayanteeg sëriñ Mountakha googu itam ci lépp loo xam ne mooy dundalal sëriñ bi mooy sàmmal sëriñ bi loolu rekk di yitteem ci biir sàmm googu nag dara da ci jiitu sàmmal sëriñ bi dëkk bi kon luy tax dëkk bi jaar ci yoon wu war a jaar mel na war a mel loolu rek mooy yitteel sëriñ Mountakha waaye lam jaayante woon itam ci lépp lu jëm ci dëkk bi mu dénk ko sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad loolee da koy gën a feddali saa su nekk na mu jaayante woon itam dénk sëriñ Bassirou kàddoom da koy feddali saa su nekk mu mel na kon ci biir loolu buñ fàttalikoo ne sëriñ bi moom rek moo njëkk a fanaan ci dëkk bi kenn wettalikoo ko fi loolu ay rabi àll nañ koy waxe ay gaynde wala ay mbaam àll muy làmb boroomam fu nekk fu ne làmb na fa boroomam daj ko fii itam làmb na fi boroomam daj na ko fi kon ne gis na ni mu demee waaye kon ginnaaw sëriñ bi moo fi fanaan njëkk a fanaan moom rek li mu doon seet mu gis ko fi indi fi ay taalibeem ñu gor dëkk bi kon ñaar ñooñu rekk fi nekk sëriñ bi sañc dëkk bi kon ak njabootam sàmmal ko dëkk bi rek la ñuy mën a def ay taalibeem yi gor dëkk bi nun njabootu taalibe yooya sàmm dëkk bi rek mooy sunu warteef kon loolu bu nu fi dajalee ci loo xam ne luy defar dëkk bi la kenn ku nekk war nga am noo bàyyiwaat xel mu mel ne li ñu war a bàyyiwaat xel mooy nit ki bu amul lu dul lenn léppam ne ci biir loola daf koy fonk te toppatoo ko te loolu mooy ak taalibe ab taalibe moom ak taalibe rek la am ak taalibe mooy alalam mooy gànjaram mooy takkaayam mooy yóbbalam ba àjjana nag kon moom rek la mën a war muy waruwaayam boo xam ne ca lay war ba mu dugal ko àjjana kon sunu taalibe rek lan war a fonk te bàyyi ko xel te ak taalibe itam nag tënkuwut ci lu dul jëfe ndigal bàyyi ak tere kon nuy bàyyi xel ci loolu mu mel ne nit ki sax buy jébbalu baat yooyu lay wax loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko nit ki nag as gor
buy sàmm ngorom rek balaa ñëw ci taalibe bi sàmm ngorom la mu wax ci làmmiñam na fas yéene di jëfe loola feek ñu di ko gis ak taalibe door a ñëw dëkk bi nag bu ñu gëmee ne ak taalibe rek moom lañu fi war a nekkee moo koy dundal ñun ñëpp nu gëm ne ci loolu lañu war a tënk bu ñu doxee noonu loolu day yomb lool li ci des lépp nag seytaane moo bari doole te du tàyyi faw muy jéem a gàllankoor te ndax loolu la wax suñu borom ci alquran la aqudanna lahum siraataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim ba ay ji àgg kon mooy seytaane du tàyyi du bàyyi feeg ñi wal bufta bi waaye suñu borom tegal na ko ci baat yu gàtt inna ibadi laysa laka alayhim sultaan man na damay gëm ni ñooñu ñu tax yàlla di ko wax mooy ñi am kilifa yi damay wax ni genn tolluwu na ci sëñ Tuubaa waxumaa nga di kopp kon ku sëñ Tuubaa di sa kilifa nga wéeru ci moom boole woo ci dara sëñ Tuubaa rek moo mën a dox si digg seytaane sëñ Tuubaa képp moo ma sa ñemee bind ne ay sa minillahu inda jéemale iblisa yàlla naaguloon iblis ci man ne ca jeewal du ma mën a dara loolu sëñ Tuubaa ko ma sa ñemee wax jaamu yàlla bu ne am na fi nu ne jaamoo nañ ni yàlla ci lu metti dem ba ci biir seytaan dugg ci wax yaasu billaah yàqal leen sëñ Tuubaa nag seytaan du ko mas a mën a yàqal moom ci boppam mukk ba àjjana waaye kon nun itam la liy tax nu mën a mucc ci mucc ko sëñ Tuubaa googu nag mooy nu tafu ci sëñ Tuubaa bañ caa boole dara bañ a doon ci suñu bopp dara bañ caa doon kenn dara loolu nag lu ñuy jëf lay doon du lu ñuy wax ndax taalib bi boo tasee ci mbedd ma lu mu gën tuuti boo ko yow di doo murit wala doo taalib bi mu mer kon da fexe nag lay tax mu doonu taalibe mu nekk ci loolu mooy xolam te sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye jàngaloon nañu ko te sëñ Tuubaa wax yonente bi laa nañu ko wax loolu lañu ko war a wax dama ko wax ne ko xayaati wamaati xarakaati wa sakanaati maa Seydina Muhammad suñu yëngu suñu dal suñu dund suñu fàtt suñu lépp na ko jeexal ci sëriñ bi loolu la mu sëriñ Abdoulaye jàngaloon kon nañu delluwaat foofu bu ñu fa delloo lépp day yomb ci noonu saa suñu déggee baatu ndigal gëm ne ndigal lii mooy sunu jariñu gëm ne nag jéem caa xalaataat dara moo ñuy gàllankoor nu daw loola te Sëriñ Tuubaa ba muy jàngale sifaatu saadixil murid waa nekk loolu mooy tarkul i'tiraad loolu nag mucc ci dafa jafe léegi gëm ne li ndigal li nekk ca la njariñ nekk dootoo gis dara yow dootoo gëm dara dañoo jàpp ne jamono du ko àddu da ko weesu jamono nag du weesu lu baax mukk seytaane moo koy weesale bopp yi rek ak xel yi waaye nun nooy gëm ne fa lu baax nekkoon fa la nekk fa lu bon nekkoon fa la nekk seytaane moo nuy jéem a jële ci lu baax dinu yóbbu jéem a yóbbu ci lu bon noonu nag nooy bañ gëm nag genn gëm lay mën a doon suñuy xol bu ñu ci defee gëm Sëriñ Tuubaa gëm njàngaleem gëm liñ ñuy wax ci moom na di ko dund yooyu yëpp danañ ci mucc te mucc goo képp mooy li ñuy jëriñ tey mooy li ñuy jëriñ ëllëg te loolu nag Sëriñ Muntaxaa mi ngi ci jàngale guddi mi ngi ci jàngale bëccëg mooy nan woon ginnaaw lépp bi àdduna lépp lu amul njëriñ dëgg ma la am njëriñ mooy lan mooy sunu borom mooy alaxira te loolu nag sëriñ bi moo ñu teg ci yoon yi ñu ci mën a yóbbu ci yooyu nan dëgg ma la sëriñ bi gëm sëriñ bi topp sëriñ bi wóolu sëriñ bi loolu la sëriñ Abdoulaye waxoon buñ ci saxee danañ mucc tey danañ mucc ëllëg danañ jëriñu ba ëllëgee asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi teew di nuyu kilifa yi fi teew yépp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi ndawal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides te Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir nekk ci bopp bi di nuyu Serigne Amsatou Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad sama Serigne di nuyu Serigne Mahamadan Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad di nuyu Serigne Thierno Mbacké bu Serigne Mountakha Mbacké mi ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir jóge ci Serigne bi di nuyu Serigne Cheikh Mbacké Abdoul Atif mi nga xam ne mi nga ànd ak Serigne Bass Abdou Khadir ak Serigne Koso ñu jógee ci Serigne bi di nuyu nag yeneen kilifa yi fi teew yépp tey sëti Serigne Touba yi te nekk fii toog waaye te yàlla dogal ñu bokk ci liggéey bi équipe bi nga xam ne ñoo seq liggéey bi
ñoom ñëpp ñu ngi fi kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la sant di la jox wàccuwaay wi la sul borom jox di sàkku ci yow ñaan di nuyu rek sëriñ Bass ci kàddu googu mu daaneel ci mu jóge ci sëriñ bi jaar ci sëriñ Sidi Abdoul Ahad Mbacké sama sëriñ bi yàlla na ko yàlla may wér wàcc si ci ñun mboolem bokki taalibe yi fi teew ak njaboot gi léegi nag bi loolu jàllee may nuyu monsieur le sous-préfet de Ndam mi nga xam ne moo fi nekkal administration bi ak adjoint bi toog di nuyu sécurité commissaire Sarr mii fi toog ak mboolem chef service yi fi teew ak mboolem ñi nga xam ne dañu leen a woo ñu ñëw fekk ci bis bi ngir teewe ko màggal du dama ne ñëw ci commune bi waaye màggal ci ndigalal baatab ndigalal Serigne Touba mi nga xam ne moo fi yeble lii tey ñu fekk ci liggéey bi gannaaw bu ñu sous-préfet bu mu ma installé ba noppi Abdou Lahad Ka dafa am nag ay ndigal yu jóge ci sëriñ bi ñëw muy ñi nga xam ne ñoo nekk bureau municipal bi war a nekk adjoint maire yi liste boobu laay bëgg a lim su ma ko limee képp ku ci bokk nga jege si ñu takkal la lii nga xam ne moom la ko sous-préfet waxee laxasaay gi nga xam ne du médaille nee na laxasaay la murit nag bu ñu ko santee ne ko demal jëfi yëkkati ak laxasaay ne ko tag ko ci ndigg li loolu defe naa ne delloo nañ yo ndigal ca baawoon ndax murit yi kat dañoo laxasoon ni ko sëriñ Bass waxe amatul lenn lu nit mën a wax ci li sëñ Abdou Lahad wax ku ami bët jërul wax ma nga ne ndax ni nga ko gisee la koy gisee ku amuti bët jërul wax ma nga ne ndax boo ko wanee di ko gis waaye li ubbi bi ko Cheikh Abdou Latif ubbil ak wax ji sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadir wax ko fi ci kanam sëriñ Amsatou sëriñ Mahamadan sëriñ Koso ak ga kilifa yi teew képp ku am ak dégg mënatoo koo wax lu raw loolu ku amul ak dégg jërul dollil dara ndax boo ko dollee da ngay wàcc say wax kon nag li ëpp solo ci ñun nga xam ne moo waral tey ñu toog fii mooy ci ndigal rek lañ nekk ndax loo xam ne bu doon jaay donte yor nga njëg doo dem jëndi ko su doon lu ñuy laaj bindab lettre di ko laaj donte mën ngaa bind am nga kayit am pilim doo bindab demande di ko laaj bu fekkoon ne lu ne ku ko bëgg na dem laaj ko ñu jox la ko doo dem ne jox leen ma ko waaye ndigal nag dangaa toog ba sa sëriñ yaakaari adduna ak àllaaxira ñëw na la damaa bëgg nga jël lii liggéeyal ci Sëriñ Tuuba loolu def ndigal moom man Abdou Lahad day ne ko sama maam yi ak sama baay daan dundi laa koy dundi ndigal suñ la ko joxee bul ko laaj Sëriñ Abdou Lahad digaloon na leen bu leen laaji ndigal waaye bu leen ko joxee na ngeen ci gàtt seen bakkan loolu rek la ñuy dund loolu nag moo waral jotaay bii tey kon nag ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ab jullit nga wala nga di taalibe Sëriñ Tuuba wala koo mën a doon te yor xel mu rafet ak xol ak yéene nga ñaanal ñu yéene bi sëriñ bi am ci ñun ak yaakaar gi mu am ci ñun ba dénk ñu liggéey bii maag téeméeri nit yi mu ma ko booleet te lim leen léegi nga ñaanal ñu ñoo fas yéene ko am ci ngërëmal Sëriñ Tuuba ndax loolu rek lañ ci wut buñ ko ci amul rek kasaara lay doon ci ñun ndax li gën a wér li may wax naa ko ba tey Mbàkke Bawol gii de man salaire Sénégal mënu ma faa yendaloo man Abdou Lahad te li ñuy wax salaire maire la man de fas naa yéene saa bu ma xëyee danaa jël ñaaram def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi li nga xam ne mooy salaire maire su ma xëyee fas na maa yéene lu ëpp ñaaram wala ñettam ma def ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi kon nag ngeen xam ne fii njariñal saa yi teguñu ñu fi bëgg pouvoir teguñu ñu fi ay avantage teguñu ñu fi ndax soxlawuñ ko ndax suñ borom mi ñu dimbale nañu biñ ma tee yar tudde nañu génn jëmm muy Serigne Abdou Lahad yaakaar naa ne ku sa baay wàjjur sa wàjjur tudde Serigne Abdou Lahad képp wàccu naa ak yow àdduna ak àllaaxira gëmuma ku dul Serigne Abdou Lahad doy na ma sëkk ma di ko topp ba gisuma ko jàmbaaram ji wañ ma wàccu fi muy seen Sidi Abdou Lahad ak njabootam gi bu fekkoon ne ki juddu tey jii nit dafa juddu ñu ne doomi Serigne Abdou Lahad ko jur wala sëtëb Serigne Abdou Lahad ko jur mooy sa sëriñ kon
loolu moo ma ci mën a ndigal nag mën na maa def loolu lu ne ci àddina sama bakkan bi laa ci teg ndax sahaaba ya àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di jihaat yi kenn ku ci nekk ba ngay dem da ngaa tàggoo sa waa kër xamal leen ne maanaam ma del si maanaam du ma del si man nag bu ma fekke woon ñu àndoon ak Serigne Touba ca ñooñu ñu àndoon ak yonent bi ca ñooñu laa bëgg a doon bu ma fekke woon Serigne Touba na ko sama maam defoon damay ànd ak moom ca ñooñu laay bëgg a doon ca ña ñuy lim laa bëgg a doon maag taalibe yu bari loola nag ba fii ma toll moom laa teg ci sama kanam fas yéene koo doxee di déglu ndigal di daw tere loolu rek ak gëm sama sëriñ te di ko topp loolu ci laa nekk loolu daal laa ne wax ji du gudd loolu laa ne woon danaa leen ko leeral xamal ne Abdou Lahad fii la nekk nii la fi nekk lii la fi nekkee li ci des nag ñu dem ci ndigal li nga xam ne moom lañ ñu jox ci ñi nga xam ne ñoom la ñu war ànd ci bureau municipal bi ak ak conseil municipal bi lim nañ ko léegi ñu dem ci bureau bi bismillahi rahmaani rahim Sidi Ahmed Mbacké moom premier adjoint la Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma Cheikh Ibra Mbacké Khadim Mbacké Astou Fall quatrième adjoint Serigne Galas Mbacké Kaltum bu Serigne Alaaji Baara Serigne Sidi Cheikhouna Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad Alhaji Fallou Ndiaye programme Serigne Khadim Aliou Mbacké Serigne Mbacké bu Serigne Cheikh Darou Rahman Serigne Babacar Mbacké Serigne Moussa Ndiaye Cheikh Abdou bu Serigne Ndam Atta Khadim Bamba Fall bu Serigne Cheikh Say Mbacké Serigne Mourtada Lo Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Moustapha Massamba Serigne Fallou Fall bu Mbawor Abdoul Ahad Seck Sadaga ñii lañu jot ndigal ñëpp taalibe sëñ bi lañ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau municipal bi mu des nag ñi nga xam ne ay président commission lañ président commission yi nag du ñu ci wax tey pële bu ñu jógee ci sëriñ bi daf ñoo woon ñun ñëpp gaaw suñu fa jógee danañu jàpp le 2 wala le 3 mars danañu fi daje monter commission yi ci ñeneen ñi nga xam ne war nañoo lee am nañ ci ñoom yaakaar te décret bi tënk ñu ci 17 personnes yoo xam ne ñoo war a nekk bureau bi ñu door a taxawal président commission yi loolu laa amoon ci lu ma leen di leeral ci ndigaleel sëriñ bi di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wér yàlla nañ ci dugg ak bisimillahi rahmaani rahim jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin te am ci ngërëmal sëñ Tuubaa